أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وكي باي خel seen jotaay Al Bidaaya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jàmm del si nañu beneen yoon ci seen jotaayu Al Bidaaya ki leen kaamal seen mbokkum taalibe seenu ndonga Daawuda Jaañ ñu ci jàngale Misbaahu Saalik di ko amal alxemes ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxemes tombe suñ jotaayu juróom-ñett fukk ak juróom-benn tey suñ jotaay bi noo ngi woon ci Misbaahu Saalik tollu woon ci fi ni jàngalee waaju ci wàllu koor nu tollu woon ci tegoon suñu baaraam ci yi nga xam ni du yàq koor yoo xam ne bu fekkente ni daf laa not du yàq sa koor nu tegoon suñu baaraam ci aw saani'in jibsin awit daqiq nga xam dafay liggéey ci lasoog ñoom xeetu matière gips moo wàcce woon ko ba mu tolloog ci jamono ñuy dund ci wàllu ciment ak ñoom seen maçon bi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu ciment wala mooleur bi ak ñoom seen wala ki nga xam ni borom machine wala yoro di wal yaay ruus di ko dugg yooya du yàq koor loolee nag ñu ñëwoon loo xam la ni juróomi ñi nii yoo xam ni moom kafaara mën na ca war yooyu lan la waxoon nan ca nañu ko ber ba di siwaat foofu la ñuy tàmbalee kon suñu bindab juróom-ñett fukk bi ak juróom suma juumule yaakaar naa juróom la wala juróom benn dañ ko xool bismillah borom téere bi wax ni wa xamsatin fi amdiha tukaffaru ila bi taawil qaribin yuxsaru fi ramdana qattu bi ixtiyaari faraqu niyatun bi nahaari wa xamsatun juróomi yëfe ngi nii yoo xam ni fii amdiha nekk na ci ak tayam kafaara wa xamsatun juróomi yëfari ngi day tu kafaru def na ko kafaaral fii amdiha ci bu ko tayee ci bu ko nit ki tayee waxumu nag bu ko fàtte waaye su ko tayee dees na ko kafaara su fekkente daa tay def ko illa bi taawilil gharib lu may mu sukkandikoo ci taawilul gharib dañ la ko wax dan la jox misaal insha allah lan mooy taawilul gharib ak taawilul gharib bokkut ak taawilul ba'id ñaar la daañu la jox nëral suñ la joxee nëral dana leer ci yow illa bi taawilul gharib su boobaa lu ca xew mën naa la yu'zaru kooka dees na ko dogal ngànt bu fekkante ni ci yooyu la amee daañu la ko wax léegi nag kon lan mooy taawilu xarib waaw boo demee ca Seexul Xalil misaal moom la jox ci taawilu xarib mooy doomu aadama bàyyi nii yàlla dogal mu sëyoon ak soxnaam wala tax daa tëdd gént am na janaaba daal mën a xew yéexe naa sangu ba fajar jot mu yaakaar ni kooga baaxul ndax sanguwul avant fajar gi da ko yaakaar rek loolu lañ naan kooku dafa def taawilul xarib sukkandiku ni ko ci sukkandikaay koo xam ni bu ñu mën a gis la maanaam boo xam nit ñi di faral di ko def xam ni ku réer koy faral di def loolu benn misaal la ca wala sax dangaa dog te fàtte ko loolu tamit taawilu xarib la wala dangaa tukki woon nga ñëw ci guddi gi maanaam sa réer jàpp la sa ñàkk xam nga xam ni ci guddi laa ñëw rek kon su ma xëyee duma woor loolu mooy taawilu xarib yooyu am nay génn waay su fekkente ni ci loolu yi nga sukkandiku ba doog nag ba def benn ci juróomi mbir yii ñuy bëgg a wax nga xam maa ngi koy bëgg a tudd kon su boobaa saxanam kon su koogaa sa koor doo ca kafaarante kon dana baax fayre ngay def a tawil lu baax it nag léeg-léeg mu fa waral di am mooy tawil bu sori ko moom des ko nag bokk na ca tawilul baax it bu sori ba Seexul Xaliil joxe na ca misaal ni karaayi no ñoq la
lu mel ni gis nga weer wi wax nga ko ilimaan nanguwul la ko nga ni kon suma xëyee duma woor déedéet danga war a woor kon mi nga wax loolu bokk na ci taay lu baax it léegi mu des ci juróomi mbir yooyu yi nag moo doon wax li yan la juróomi mbir yi nag dina la ko indil ginnaaw bi ma la leeralee fii ramadaana xatt bi ixtiyaari ba noppi lan mooy fii ramadaana xattu bi ixtiyaari luy loolu mooy daf laa bëgg a xamal ni kafaara du waree ci ab jaam ci ludul weeru koor maanaam kafaara du war ci ludul weeru koor te itam kafaara bala nga koo def na fekk ni maanaam lii nga def nii danga caa am ixtiyaar maanaam danga caa amuk tànneef nikkut ni yaa ko tey kon dalay seeteel kon borom téere bi rahimahullahu taala mi ñu bëgg a leeral ci waxam jii ni fii ramadaana xatt bi ixtiyaar yi dalaa bëgg a xamal ni juróomi mbir yii muy bëgg a tudd wax la ni la soo ko defee kafaara dana ca war bala caa kafaara mën a war nag mooy na ca ñaari sarti yi daje fii ramadaana mooy nanga ko def ci biir weeru koor xat kese gis nga xat kese noonu xattu kese waaw maanaam xat mooy kese donc mooy ci biir weeru ramadaan donc ci la mën a kafaara tabarkalla fi ramadaana xattu mooy bi ixtiyaarin mooy na ànd ak tànneel mooy juróomir yii ñuy bëgg a wax buñ ci defee benn fekk na ni yaa ko tànn def ko maanaam nikkut ni dañ la caa forcé baa nga fàtte te itam fàttalik nga ko itam sa coobare la su boobaa suñu la forcé baa nga fàtte kafaaru ca war juróomir yooyu nag la bëggandi mu tàmbali la ko leela naa la faraafoo niyatun bien binnahaari faraafoo lu mel ni ki yëkkateem moom aji woor gi an niyatun yéeneem binnahaari ci bëccëg gi moom la borom téere yi da wax ne rafu niya nga woor ba ca digg ba nga fas ni wóorutuma ana fecc sa yéene yi wóorutuma de loolu yomb na ngay julli ba ca digg ba nga fas ni julleetuma sa julli yàqu na wala ngay jàpp ba ca digg ba nga fas sa xol ni jàppatuma kooku même boo continuer itam njàpp la baaxatut koor ga baaxatul julli ko baaxatul waxuñu nag nga dem ba pare jàpp ba pare ba noppal nan di jàppatuma amul njariñ wax dëgg yàlla ba man suma ko kafa waxoon na ñu naan raful wu doon yi wasalaati wasiyaami yadurru fil aznaani la baada tamam noonu la ko wayoon wayu neex kan lay lor kon afaa yëfee di jeex nga julli ba ca digg ba nga ni julleetuma nga jàpp ko ci sa xol baa nga wax ko yépp da koy daal di yàq moom itam ci koor noonu la demee kon bokk na ci mbir yi nga xam ne soo ko tayee def ko sa koor baaxatul te danga fay mooy raxu niya yëkkatee moom aji woor ji an niyatun yéene bi naxaari ci bëccëg gi mooy nga woor ba ca bëccëg nga ni wóoratuma danga kafaara de dangay fay dangay kafaara ñenn ñi wax na di ca dugg de ba léegi de suñ la waxoon ni la suba la koor nga bañ ni duma yéene nga continuer ca noona ba fajar ga fenk am na ñu ko ci dugal ni dangay kafaara ma ngoog kon mbir mu njëkk maa ngi noonu ban mooy mu ñaareel ba mooy aw aklaaw surba mooy nga tay lekk wala nga tay naan ci biir weeru koor te nga defee ko bi famine ci sa gémmañ am dan ci tey waaw ci tey waaw lekk nga da nga di paalin mbaa mbengeen nga lekk ceeb xeet yi lekk yi ñoom dañu bëgg ceeb lool ñoom meew ak ndox ak lu mën a doon daal jaa ko tey jaare ko sa gémmañ te yow yaa ko tey koor ga yàq ko noonu da nga kafaara kon ñaari mbir a ngi doon aw ak la naw suban bi famine am dan bàyyi ko xel nag ci gémmañ lay jaar nag ci gémmañ lay jaare te fekk nii yaa ko tey kon su boobaa jàppal ni danga fay danga kafaare kon defe naa limal naa la ñaata mbir limal naa la
yëkkati yéene li mën a lekk ak naan. nu jàll ci leneen léegi nag ba ma jàll li tax mu tënk ko nag ci gémmañ mooy su jaare woon sa nopp ba say bët ba sag suuf kon du yàq maanaam du waral ngay kafaara loolu laa bëgg a wax maa ngi jégalu ci baatu yàq googu ma wax maanaam du waral kafaara waaw kay bu jaaroon nag say nopp jàll nag yooyu wala sa bakkan kooku day dogloo xamdan nag day fekk ni tamit yaa ko tey kon ñetti mbir a ngoog lekk ak naan mooy ñaar maanaam lekkay ñaareel bi ñetteel mooy naan ñeenteel baa ngi nii di ñëw aw min jimaain nga woor ba ca digg ba nga séeg sa soxna baa nga séeg keneen ku mën a doon nag séeg keneen nag ku dul sa soxna moom caay-caay la bakkaar bu maga maga ngoog mooy njaalo séeg sa soxna nag lew na waaye da nga kafaara aw man niin wala yaa tey génne sa man niyu da nga doon fóon sa soxna baa da nga doon jongo moom baa da nga koo xool gu yàgg yépp nga xam ni yaral bànneex war man yu génn wala nga masturbation sa man yu génn kon su boobaa da def ko ci ba ci weeru koor sa koor yàqu na te da nga kafaara xas daan na fekk ni nag cig jublu la na fekk ni cig jublu la ñi am na sax ñu wax ne xas dan li muy firi mooy su fekkente ne yow mii xam nga ni soo fóonee sa soxna sa mën ñuy génn soo xoolee xool bu yàgg sa mën ñuy génn kon soo ko defee sa mën ñuy génn kon su boobaa daf cay daal di war nga kafaara ko te da nga fay bis ba su fekkente ne lu nekkoon sa aada mën ngaa xool lu yàgg mën ngaa fóon sa soxna te sa mën ñuy du génn kon su boobaa su fekkente ni maanaam boo wuutee sa aada maanaam far nga xool benn yoon sa mën yu génn te daawul génn soo daawul gaaw a génne noona wala fóon nga sa mën yu génn te daawul gaaw a génne noona am nañu wax ni maanaam dees na la tànn loo ñenn ñi déedéet koor ga moom du yàqu sax nag ba nga cay kafaarante mooy masala moom wax naan boo fóonee sa soxnaak yu ni demee maanaam bu fekkente ni màndi wu génn ca génniwu ca yooyu kon su boobaa fay du la ca fekk te itam kafaar du la ca fekk waaw kay boo fekkente ni am nga dëgëru mën a fóon sa soxna te sa màndi wi du génn kafaara nag waxiya moom kafaara ala ta'yiri ci tànn loola yame mooy yow mi nga xam ni dangay kafaara benn dañ lay tànn lu ñetti mbir mooy ku def yee bañ lay kafaara loo yii la lay tànn loo mooy bala neex nga leel juróom benn fukki miskin imma benn adda wala ngay joxe sittina miskina mooy juróom benn fukki miskin mu leen leen li kulli muddin maanaam juróom benn fukki miskin mooy ñu ñàkk nga xam ne egguñ ci daraje miskin ak faqir nag kan moo gën a ñàkk kenn ku ci nekk nag la nga koy jox mooy li kullu muddan mooy lu fees ab loxo da nga jël li kulli waaxidin muddan da nga fay nattale waaxidin kon lu ma tax jàpp xel ngi noonu kon loolu mooy benn bi aw saama sahrini wala nga woor aw wala nga saama day woor bu ko neexee sahrini ñaari weer yoo xam ni wilaa an ci toftaloo da nga woor ñaari weer yoo xam ni fekk na ni maanaam koor gi daa jeex ba pare aw weer tàmbalee ko ca ndorteelu weer woor ñaari weer fekkante da ngaa tàmbalee ci ndorteelu weer wax nga woor ñaari weer yu mat sëkk te doo ca dog su fekkee tàmbalee wu ci weer nag konteel ba mat fanweer waññaat ba mat fanweer muy juróom benn fukk kon moo tax mi naa wilaan ci toftaloo aw wala mu'minan riqan salima aw mu'minan aw yoxte moom nen rek la mooy mu goreel ab julli riqan ab jaam boo xam ne ab jaam la woon saliman nekk jaam bu mucc ci ayib aw yaqti aw aqtaqa wala nga goreel mu'minan ab jaam boo xam ne riqan mooy riqan maa ngi jégalu riqan mooy ab jaam kon yett yi moo koy saafara moom mooy ko defoon yële moom moo tax ma waxee moom safa kafaara ala taxay ci temps loolay amee temps loogi mooy benn imma nga def imma benn adda nga joxe sittina juróom benn fukki miskinan ci miskin li kulli wahidin muddan li kulli na nga jox ku nekk muddan lu fees loxo aw wala sax saaba nga woor sa xërëni ñaari weer wilaan ci toftaloo ci mbingale na saqan ci tofaloo
aw wala iqtiqa wala nga goreel mu'minan ab jaam boo xam ne bu gëm la riqan maanaam ab jaam riqan boo xam ni jullit boo xam riqan boo xam ne ab jaam la salima nag mucc nag ci ayib jaam boo xam ni nekkut bu am ay xëyib kon nag mi ngi noonu la ca gën nag mooy nga leer juróom benn fukki miskin ndax njariñ li day taaddi maanaam day jéggi kenn loolaa ca gën ci tànn la googu jamono jii ñu nekk na ñaari mbir ci maanaam lele maa woor jaam mu amatut yaakaar naa boo ko bëggoon a gis moom da nga sonn de waaw amatut de waaw loolu laa jaar yaakaar de amatut de ma des naa yeew foofu incha allah soo ëllëgee ñu jàll ci tàmbale ci waman tawaana fi xada ramadani mufritan xata ataahu saani foofu la ñu war a tàmbale incha allah ci suñu jotaay bale di ñëw kon ñu ngi jéglu boroom xam-xam yëpp di leen tuubal baax wa in uridu ila al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh